maanaam am na beneen këyit boo xam douane moo koy dagg te 55000 la koy daggee këyit boobu noonu tamit foog nga am ko ba tey loolu gën a indi ab jafe-jafe bu gën a yokkaat tamit ci 28000 yi ñu waxoon yokkaat nañ ci leneen ba léegi nag bu ñu gisee nit ñi di wër di wax di wër xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ndax nee na ñu jógee fii mën a waaw mën a délai bi kañ la ñu ne ma lundi ma ne kon vendredi bii di ñëw képp koy toog ci diggante bi yor fe mbaar bala nga fay jaay muy góor muy jigéen wala nga bokk ci ñoom ñii di dawal jakarta yi vendredi 11 dañ fi daje waaw ci sensé laa jël sama téléphone woo chef de quartier bi ne ko nag nettali ko nii mu demee nii ne ko nag te ñii ñu ci bëri seen dëkki maam la ne bàyyi ak seen i dëkki baay ñoo fi ci dajale seen fukki dërëm ak seen ñaar fukk fu leen fa jëlee kon bàyyi boo ñu delluwaat seen dëkki maam nii laa ko waxee woon waaw ajuma sama rakk bii ma la jox léegi téléphone mi suñ chooy bu Mbàkke moom mu fi njëkk sax moom ma woo meero Ngay Sall Ndiaye woo chef de quartier bi woo ñëpp bi ñëwee yaakaar naa oto yi rek bëri woon na ñoom ñi jakartaay kenn ku ne da ngaa simili woon kenn ku da ngaa supporté woon ñu dem mairie bi demee ma gis sëñ Sidi Mbàkke ne ko nag ña fay jaay seeni caaf lañ fay teg gañewuñ ci lu dul 1000 francs wala 2000 ñay sàkket da jaay muy góor gee sàkket 3000 leen di jaay ña fay jaay soow amoon na fi ay 500 lañ fay gañe 300 borom jakarta yi mën a ko loolu gañe yóbbu seen ak njaboot ci seeni waajur seen ndey ak seen baay ak seeni doom ñu bàyyi seen dëkki maam nag ñëw dëkki Touba bii kon bu leen fi jëlee maanaam baye boo ñu delluwaat seen dëkki maam waaw suñ si dem ak kenn du leen fi jóge jëlee dem leen toog yaakaar naa keroog bi ñuy jubbaatoon point bi jërëjëf Sëñ Tuubaa leen fekkee waaw ñoom ñëpp ànd jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa te kañ fi bëggoon a jëlee wala keneen fi bëggoon a jëlee ñoom du maire te du mairie bi ajut ci mairie bi du it kilifa goo xam ne dañ naan dañ koy déglu ci Touba muy ñu ne ci njabootu Sëñ Tuubaa la bokk wala déedéet waaye bëggoon leen jaay doole rek ne leen fii fépp leen fi nekk ndax dama koy defar nii naa waaw te bokkul ci lenn loo xam ne mën naan ne dañ koy tudd Touba wala ba man xaw ma ko ca waaw kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen la sunu borom teg fii it booba nag lan daal di wëlbati ko ne kon fii lépp dañ ko daal di tuddee Sëñ Baara fekk taximaan ne ñoom jiitoon na leen ci ñoom ne gaara Sëñ Baara Mbàkke ñoom tam ñuy dellu ca loola su ma fi soxlaa dara ku ma ñëw ne la kaay defal ma nangam nga dem defi ko ñu ay xale yu baax waaw kon yéen ñi nga xam ne yéen leen fi fekk sa it soxnaa wam yi ñëwoon na ci kër gi ñàkk fa jotoon a fekk fàllu mi ci la bokk ak ay benn ci waa mbaar mi ndax ñëw ba dafa xawoon a bett waaw nii tamit xaw naa bett ndax daan maa woo jotuñu ma ndax ñaari fan yii yëpp damaa nekkoon màggal sunu màggal gu na amoon fële ca ndund ca côté Ngaay ma ñëw def sama téléphone silencieux yi ñu may woo rek jotuñu ma dana ñëw ba ci buntu kër bi sama soxna fëgg ne ma ba kii Sonko sax lay wax Babacar ba tey gis nga Sonko lay seet ma ne ko Babacar mu ne ma waaw man ma nee na woonan la ñu ñëw ñu waxtaane loolu tax ñu bett leen la nga xam ne nag ñëwoon na fi wax leen ko fàllu nga toogoon ne leen jàppale leen ma ñu am majorité fii ci assemblée bi nationale ngeen jàppale ko mu ñëwaat nag ne day waxtaan ak yéen ca jàppale googee am na ay cadre yu fa juboon it cadre yooyu mel ne ma nga nekk assemblée nationale ku mel ni yow ci woon nañ yu mel noonu kii su la ñëwoon nañ yu mel noonu keroog ci jakarta yi na leen jàppale may leen doole jàmmal leen féexal leen afiyal leen léeg-léeg nga gis ko def ak lu xóor daw dugg ci seen biir loolu it la ñëwoon waxtaan ci yéen leeral leen ci bu ko defee ngeen gën a comprendre ndax man wax naa ko léegi nii ne ko man keroog bi nu gisee ñenn ñi jakarta yi ne dañuy def manifestation man di fi jaaxal na ma li tax jaaxal na ma mooy ñu matriculé la may la xaaj bi ne la fayal lenn li su ëllëgee maanaam ku def ak lu xóor yow nga mën caa mucc wala yu mel noonu ma ne ko su ma gisee ñu koy ñaxtu man loolu dama jaaxal te délai bi ñu mayee nga xam ne maanaam moom lañ joxe su ëllëgee bu ko ëppoon it buñ ci eggoon it mën naa ëpp loola kon suñu la may loo dama 50 000 mbaa lu ko ëpp yaakaar naa loolu ndimbal bokk na ci wala woyfal bokk na ci waaw te xëy na léeg-léeg mu nekk mbir moo xam ne du soqi koo ci ñoom ca feneen lay soqi koo baag si ci ñoom waaye su boobaa ñoom du woyefal yan ci war a def yëpp ak labri ga ña ngi ko cey def kon ci présentation bi lan waroon di jiital mu nekk honorable soxna Awa Seck député assemblée nationale ànd ak sunu wëllëre lool Babacar yàgg nga nan fii ci kër Baye Seye gi booba Sonko la ko topp bu fekkee bëri na néew na lool mu ànd bëgg xeex guddi xeex bëccëg ànd ak suñu Cheikh Thioro fii ci man mbooleem
ñu mel noonu rek andi na leen ci man ñu ànd ak moom ñuy liggéey di dox waaw kon suñ ñëwee li ma ko waxoon fekk nga ko fa sama itte du ma la ko jooy ittey taalibe wala ittey dëkkandoo wala ittey ko jaaxal waaye du ma la jooy sama itte kon nag yéen ngeen nekk fii di bokk ci sama njaboot bàyyi laat mi ban xamante yàgg na Abdou Samad seen njiit di nit ko baax di nit ko yaru fii mosuñu fee ñëw ni yéen a fi wax lii wala yéen a fi def lii gendarmerie fi leen leen romb guddeeg bëccëg mosuñu ne digg yéen a ngi xeex wala yéen a ngi xuloo wala nga yéen a ngi soir Baye Ndiaye mii di seen mag di mag yi nekk ci mbaar mi moom it ni ma ko waxee ñu bokk benn dëkk fa nu jógee ñëw fii kon suñu amee sunu nii dana leen ko andil kon bu ko defee bu fekkee ne Babacar moo ci tegu ñu jox ko kàddu wala ku ci mën di tegu ñu jox ko kàddu waaye dafa ñëwoon ngir waxtaan ak yéen ngir jàppale leen ngeen wax ko seen doléance wax ko li ngeen bëgg mu lancé loolu Assemblée nationale ngeen ànd ñu liggéey su ëllëgee bu taxawee fii ngeen mën ne Soxna Awa Seck lam ñu waxoon def na ko keroog waxu matu yii sama kër yaakaar naa bokk du ma ne fa la njëkk a jibee waaye fa la jibee na fa te yaakaar naa teguñu ci weer ngeen dégg ko Assemblée nationale te moom mii moo ko bind jël note def lépp dem jox ko Assemblée nationale leneen ci wax waaw leneen lu ngeen ci waxaat rek mu doon lu ñuy dégg boo léegi mu jël note yóbbu Assemblée nationale wala mu wax leen point ba fa mu toll kon ñu ngi leen di gërëm di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maa leen di ziar bu baax di ziar ñëpp ñi fi teew ñëpp di leen sant bu baax ci tànk yi ngeen dox ba egsi fii nii ngir dox tànk yoo xam tànk lu rafet rek ngeen ci jublu ak loo xamante ni réew mi tamit la jëmale kanam loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax doomu aadama nii dong la war a mel ndax bu fekkee ne da ngaa digganteeg nit dara boo demee ba tollaat ci fenn fi tamit war ngaa mën a dikk waxtaanaat ci ak moom kon loolu ginnaaw yàlla def na ko seen xel ba ngeen dikkaat fii di waxtaanaat ak ñun tamit dañ koy sant yàlla te di leen ci sant bu baax waaw maanaam bu fekkee nag daanaka lu mel ni wàllum moto yi ngeen di wax pour ñu di ci sàkku pour yenn leeral yi ci ñun yoo xamante ni xam nañ ko si waaw mën nañ see wax yu bëri immatriculation bi moom ñun ñëpp d'accord nañ ci te tamit bëgg nañ ko ndax soxal nañu ñun ñëpp li ngeen ñu ci bëggal dong loolu lañ ci bëgg liñ ci teg tamit 28 millions yooyu tamit bëriwul loolu it nangu nañ ko ba tey waaye app bi tamit ci ñun maanaam jege na ndax ñun ni ñuy dunde mën na bañ a bokk ak ñeneen nu ñuy dunde suñ bërëbu liggéeyukaay bi mën na bañ a bokk ak yeneen bërëbu liggéeyukaay ni muy doxe fii mën na bañ a bokk ak neneen nu mu fay doxee léegi nag bu fekkee ne fii ni muy doxewut noonu nga war a lijjanti lu bëri sa kër ak yeneen ba noppi tamit ñu jàppal la loolu maanaam bu fekkee ne looy dajale bi mën naa yeex ndax kër du taxaw war a lijjanti ko ba noppi nga yor ko jël ko dem def ko ci leneen loolu du yomb ak leneen tamit maanaam wàllum papier yi moto yi dafa am loo xamante ni ñu ci bëri nag coow li loolu ci la bokk moo tax dëgg ñuy coow muy moto yi depuis ba mu commencé wàcc ba léegi heure boo demee ci fi ñuy jaayee moto magasin yi ñuy jaayee moto boo fa jëndee ab moto CMC la lay jox mooy këyit bi nga xamante ni mooy këyit douane bi wàccaale moto bi ñu wax ne la mooy këyit dédouanement bi moom lañ lay jox ak facture mais dañ cee yokkaat leneen ne service di ni loolu da koy laaj te fii boo doon wër fii daanaka bu fekkee am na ñu ko fi am yaakaar naa bëriwul boo ko doon wër ci dëkk bi laa wax nag waxuma fii nii de dëkk bi muy photocopie carte d'identité ki nga xamante ni moom moo dédouané conteneur bi te ki dédouané conteneur bi mën naa bañ a dëkk sax ci réew mën naa dëkk ci réew mi te doo xam fu mu dëkkee it ki lay jaay moto bi moom nga mën a xam bu fekkoon ne moom lañ lay wax ne la këyitu dédouanement que maanaam photocopie carte d'identité ngay jël ak sa photocopie carte d'identité dana neex a lijjanti waaye ka dédouané moto bi moom pour nga jot ci photocopie carte d'identité du yomb. comme li muy wax nii dogguma ko. Omar mi xam mu dëkkut Sénégal Mali la dëkk. nga génne ko loolu du jafe nit ñi. comme li muy wax nii lay dëgg. dëgg la léegi loolu noonu moom la ñu bëri nag maanaam di wax. ndax këyit boobu yombut. bi ci topp dañoo wax ne. maanaam am na beneen këyit boo xam douane moo koy dagg. te 55000 la koy daggee. këyit boobu noonu tamit foog nga am ko. ba tey loolu gën a indi ab jafe-jafe bu gën a yokkaat tamit
ci 28 000 yi ñu waxoon yokkaat nañ ci leneen kon léegi nag buñ gisee nit ñi di wër di wax maanaam loolu moo gën a yokk a tax kayit boobu moo kër yooyu ñu ci dugal ci biir ak yooyu ñu war a lijjantiwaat war ci defaat xaalis moo tax mais bu fekkoon ne jaarale nañ ko weneen yoon nga xamante ni ki la jaay moto bi nga xam tey man su ma jëndoon sama moto ci bitig bi ñuy jaayee moto ma jënd ko ñëw yor ko ba mu neex ma keneen bëggaat ko ma di ko jaay mën na maa jël sama photocopie carte d'identité mu jël photocopie carte d'identité ñu defal ñu accès de vente bu ko police de légaliser mu légaliser ko bu bëggee dem miite ji mu dem miite ji loolu dina gën a yomb dina gën a yomb ci ñun waaye bu ñu bëggee lijjantiwaat ndax moto bi mën naa jaar ci fukki nit léegi nag ko mujjee yor tey boo ko laajee photocopie boobu fan la koy jëlee fukki nit ñi xamuñ fuñ jaar kañ la koy topp ba kañ la koy jot yooyu yëpp dafa mat sóoraal te loolu yàgg na depuis boo xoolee 2011 wala 2016 ba léegi noonu la fi moto yi wàcce maanaam nag ñun moom loolu la ñuy sàkku maanaam mu xoolal ñu ci weneen yoon woo xamante nii dina gën a jàppandi ci ñun pour mutation bi mën a yomb mutation bi moom ñoo ko gën a bëgg ku koy bëgg waaw ndax lii ngeen ci wax nii ñun moom lañ soxla sécurité dina ci am benn da nga am say droit yu mat sëkk nga xamante ni ëllëg lu la mën a arrivé ci yoon wi ci fu mu la mën a arrivé da nga am ñu koy lijjanti waaye fi mu toll nii bu la dara laaloon wala dara tamit dañuy jël moto bi yóbbu lijjanti nuñ la faje boo wéree nga jëlaat moto jeex na noonu dong la ñuy doxee te yooyu noonu buñ demee ba mu jóge fii moo ñu gënal waaye daal maanaam fexe daal ba nga xamante ni yii nii ñu wax nii buñ ñu ci mënee dimbale daal ba nga xamante ni danañ ko woyofal jéem a xool weneen yoon wuñ jaar pour ñu mën koo am loolu daal ñun la ñuy ñaxtu waaye ñaxtuwuñ leneen te yaakaar naa tamit mboolam ñu yor moto yi loolu lañ ñax te waxu permis yi tamit dama dégg ñu ne moom permis yi après lay doon bu carte grise yi pare la ñuy jublu ci maye permis yi daa mel ni man ci li ma déggoon loolu la waaw bu fekkee ne loolu la tamit loolu ba tey baax na ndax bu fekkee ne buñ paree ci carte grise yi ba pare la ñuy jublu ci wàllum maye permis loolu ba tey baax na waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax damay wax rek alhamdulilah rabbil alamin ndax yaakaar naa ci biir campagne bi ñëwoon nañ fi ba ñuy ñëw fii di ñëw dañ fee ñëwoon pour xool seen njàmbat yaakaar naa njàmbat yi ba ñëwee yow mii fi lañ la fekk nga fekk ñu ko sëñ Baara am ñoom ñu expliqué mun ñu naqarlu woon ko lool bam ñu naqaree tamit bindoon nañ ko façon nañ ko bañ demee fañ ko war a waxee wax nañ ko fa yaakaar naa ku doon seetantale dégg nga problème mu moto Jakarta yi wax nañ ci bañ ci waxee ñoom it kilifa yañ ko teg ci loxo mooy ministre de l'intérieur tenir na ca en compte ñor na ko ndax yaakaar naa plénière bi dafa jàll yàggul dara rek ñu ne ñu oolee ne na ngeen ñëw ñu régulariser leen léegi nag ñun tey li nga xam ne moo ñu fi indi mooy coow li mais lii nag da cee baax ndax man nanguwuma ci woon na sax yenn commentaire yi affaire bi na xawoon na ma jaaxal ndax yaakaar naa lii yéen mooy seen liggéey mooy seen bureau laa wax ci ngeen ni suturlawu ba ñaan yàlla jëlee leen ci li yóbbu leen ci oto ak yeneen ak yeneen kon yaakaar naa ku leen di wax ne nañ ko régulariser ngeen nekk en règle di seen sécurité lay doon ndax dootoo bu ngeen amee matriculation jël am seen papier yu doy yaakaar naa benn ramatu leen romb benn gendarme wala policier mu ne leen arrêté lii si sëñ bi expliqué nag am na lu ma ci doon for dëgg la wala du dëgg moo taxoon ma ne woon nañ ñëwaat ba fii wax ko déglu leen yéen ba xam problème bi naka la demee lii nag ministre de l'intérieur nag mun naa ne amu ci benn intérêt dëkk bi nag dafa métti ndax fi may njëkkee mooy 28000 yi ñu leen wax ne nañ leen ko defal kiyee leen ko ba 3 mois loolu yaakaar naa tamit métti na ci benn côté waaye tamit métti wu ndax sécurité jar na loolu ak liggéey boo xam ne day jaar yoon ba kenn dootu leen sonal ndax yow bi ma ñëwee da nga ma expliqué woon ne ma da ngay xëy doo daw sax 5000 nga arrêté ñu arrêté la ñu ne la kay fay 6000 loolu it jàllale nañ ko. léegi nag 28000 dara la dara mais gis nga réew mi li ñu gën a suuxal nan tax fi mu ne nii réew mi amul dara ba ñëpp di jàmbat lii da cee bokk kenn ku nekk nanguwul fay ay droit am dañ ko du ci yéen kese mais am na fi ñi nga xamante ñu ngi récolter ay milliards te nanguwuñu ay fay impôt duñu dagg ay taxes loolu tamit day tax mu delloo réew mi ginnaaw ndax réew mi amuñu garab gu ñuy wutee xaalis amuñu usine buy defar xaalis amu dara xaalis moom ci askan bi lay génnee waat ñu téewaat ko mu delloowaat ci ñoom 50000 yi nga wax tamit
man jàpp naa ni sax diis na ci borom moto 28000 bu diisee bu ñu ko defee patente dina ta nekk diis na ci comme li nga ko expliqué ñun fi ñu demee woon jooytu pour ñu régulariser da ngeen am matriculation dinañ fa delluwaat jooytuwaat 50000 yi ne leen lii kat diis na ci ñoom ñu xool ne yan solution lañ cay am pour mu oyof waaye li ma leen ci mën a waxal daal fii de réewum démocratie lañ nekk ku am lu la naqari bu la neexee nga génn wax ko ba ñëpp di dégg waaye dama leen bëgg a xamal ne régime bii bañuñu kenn manifesté wu bañuñu kenn ñaxtu waaye man damaa bëgg rek kenn ku ne balaa muy ñaxtu mu renseigné wu ba xam ndax xam naa ne lu ngeen ci fay demu ci poste ministre de l'intérieur te askan bi lay delluwaat te man damaa cee am lu ma ci war a joxe yéen ngeen am ko ci keneen am ci lu ñu ci war a joxe kon la nga cay joxe jarul di yéem ndax ci yéen lay delluwaat waaye nag li ngeen wax ne diis na ci yéen it dama leen koy nangul ndax tamit Jakarta du oto du camion loolu tamit dama leen koy nangul nii ngeen ma ko waxee nii dinaa ko noté su ma demee tamit fa ma ko war a yóbbu dinaa ko fa yóbbu ne leen léekat diis na ci ñoom seet ne ni ngeen koy defee quant à problème bu moto yi tamit man dama ne xëy na ñoom dañ cee am part xëy na yéen ñiy jëndit am ci part ndax wax dëgg yàlla da nga fiy gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek Awa Seck day ñëw fee gàddu motom rek kaay ma jaay la ñu jaay la li ngeen wax ci côté douane bi tamit ni ngeen koy jàmbatee ci moto yi noonu ko jàmbatee ci oto yi te yaakaar naa am na ñeneen sax ñu doon man ñoo xam ne tey waxoon nañ ko assemblée nationale ci commission technique yi expliqué woon nañ ko fi pour wax dëgg yàlla dédouanement bi di jaar yoon ba yow papier bi ngay am pour sa oto pour sa moto du am intermédiaire directement douane mu leer nañ nga jël téye boo ëllëgee lépp lu ci am nga gàdduwaat sa papier yi dem yóbbu wane ko mu leer nañ loolu tamit ni ngeen koy jàmbatee ci moto yi noonu la ko wax yéen oto yi di jàmbatee te incha allahu rabbi dinañ ko jottale ba mu egg foofu ñun daal li ñu bëgg rek ngeen xam ne régime bii fi nekk wax dëgg yàlla man yéen laa gën a àndal de même su fekkee ne le parti au pouvoir moom laa faral mais man tey askan bi laa gën a jege que gouvernement bi ndax gouvernement bi dañuy liggéey rek ñun dañ leen di dimbali li ñu leen di dimbalee mooy ñun xool fii à la base li nga xam ne moo fi nekk ci ay njàmbat ñu dem yóbbul leen ko suñu paree ñun ndax solution yi yéen xam am na loo xamante war ngeen ko ci comme ni nga ko expliqué nii ñun tamit solution yi suñu tamit dañ leen koy proposé ne leen su ngeen leen defal leen nii dafa ci domaine yëpp lañ koy def dina jaar yoon mais yéen tamit ngeen xam ne réew mi instant bii dafa soppeeku te réew ña dëkk ca réew ma ñoom ñoo koy mën a doxal muy man muy yéen muy sama morom gis nga jafe-jafe yi ngeen am ci seen problème transport Jakarta yi moom la santé am moom la éducation am moom la ñeneen ak ñeneen am léegi nag la nga xam ne moom lañ leen cey teg lu mu métti métti nañ ko waxtaanee rek suñ ko waxtaanee ñoom tamit amuñu benn intérêt di leen teg loo xamante ni cee leen ko ndax seen ministre bi nga xam ne moo yor seen li ministre de l'intérieur bokkul Pastef bokkul beneen parti ñu faloon ko ministre ak ñu ñàkk koo fal teewul moom li muy grade yi am na ko ba pare dara mënu koo soppi moo tax ma xam ne kooku amul benn intérêt di teg loo xamante ni rek moom da cay jiital boppam wala mu ciy seet ku lu neex kenn amu ko ci yéen tamit wax dëgg yàlla lim leen teg bu méttee tamit da ngeen di wax ne lii dafa métti ndax xam nañ tamit du ëff yi fu mu toll moo tax ma ne réeroo moo am mais réeroo ñàkk a waxtaan réeroo amul ñàkk a waxtaan moo am nii ngeen ko expliqué suñ demee toog ko ñu tamit dinañ xool moom expliqué ko proposé ko ay solution ñu toog waxtaanee ko te jàpp naa ne suñ ko waxee moom lu mission biñ ko teg lu ko réussir rek la bëgg te yéen tamit wax dëgg yàlla amu leen benn intérêt tamit di joxoñ benn ministre amatu leen sax jot bi wax dëgg yàlla ndax yéen a doon xeex pour le changement kon diggante bi soppee ko mu ngi fi am waaye daal li ma leen di wax daal mooy nii ngeen ma ko expliqué nii dana dem te am nañu yaakaar ne ñoom tamit nañ leen ko ndax nit ñi dañuy filmer benn vidéo rek dégg ay kàddu rek dem yóbbul leen ko ñoom tamit duñ xam ñooñu la ñuy wax ci yan base lañ ko teg bu leen fàtte ne am na tamit ñu leen rax ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci seen ginnaaw ñu nekk ci seen ginnaaw bëgguñu li projet bi réussir moo tax am na ñoo xamante ni comme yow booy wax da ngay wax ci ay principe nga koy teg mais am na ñoo xam ne teguñu ko fenn dañuy wax rek pour yàq léegi ngeen xool yéen tamit jéem a assainir ci seen biir ku wax loo xam ne da leen bëgg a yàqal ngeen teel koo araftu waaw ndax man tey bi ma ñëwee yar laa fi fekk ak teggin ngeen waxal ma te li ngeen wax déglu naa ko xam naa ne tamit lu yanu maanaa la waaw man mi koy dégg tamit dafu ma jën a jàpp ma
mais ma di leen jottale ne ki nga xam ne mooy seen njiitit amul benn intérêt da leen teg loo xamante ne day métti ci moom ndax moom amu ci intérêt li mu am intérêt mooy na lépp jóg jaar yoon waaw loolu tamit ñu bàyyi wàll ci xel ne su ngeen dee for ñaar dërëm fii fu leen fàtte ne état da cee am wàll am na ci lu mu ci am wàll lam ci am wàll yéen tamit bu leen ko xañ réew mi nag moo métti ndax lii su ngeen ci bëgg a yenu dépense bi fa ci seen ay doom day métti waaye suñu sacrifié wul ñun tamit la ñuy amakus néew ñu ci dugal suñu loxo ci réew mi dund bu paas bi du fi dund bu métti bi du fi jóg leneen tamit duñ ko mën a réaliser waaw loolu rek laa bëggoon na ko seen jàmbat moom dinaa leen ko expliquer bu baax a baax te bu fekkoon nii ngeen def nii noonu la arrêt jakartamaan yëpp def coow li du jub mais dañu koo def kenn ku ne day tëb di wax fii waaw dégg naa këyit yi boo demee police pour ñu war a jël kii baax na pour mën a légaliser affaire da ngay joxe 5000 am na ku fi jógee dama dem naa njaareem waaye dama bëgg xam ci nguur gi lu jógee wala maanaam këyit yi ngay yóbbaale foofu nga dem police bi légaliser ko 5000 ngay joxe waaw man de loolu dinaa ci renseigné wu rek loolu it bu soobee yàlla bëgg naa fan yii rek bëgg naa dem miti waaw dina waaw da nga xamul ñaata ngay yóbbu ak ñaata ngay am loo fay fekk waaw loolu man dinaa ci renseigné wu du yàgg dinaa leen revenir bu soobee yàlla waaw ndax mënumaa tëb nekkuma police ba mën a xam réellement lan ak lan moo fa xew ndax man fi doy ki bi jaayin moto bi dem naa ci moom ba mu fexe ba carte d'identité ko ba jaayin moto yi waaw mooy bii rek mooy moo wane léegi waaw fan yii rek laa bëggoon dem miti waaw waaye est-ce que boo demee 28000 rek ci ngay yem waaw fekkee 28000 la nga xam waaye mën naa romb 28000 waaw dëgg la man loolu lépp dinaa ci renseigné wu rek waaw ndax nekkuma fa xaw ma seen liggéey xaw ma seen ay programme li mu waxee nii doogu dafa am ndax pourquoi waaw dañ fiy teg ay loi xam nga doo yëpp jigéen waaw boo ko teg yeneen taxi maa ni nit ñi taxi bindu la tabla la da ngay toog ba si yab jot nga yab xam nga mënut a bokk ak yeneen arrêt waaw loolu dinañ ci tenir compte bu baax réalité yi am fii bokk na li am Dakar koo jot yab fii nag doo yëpp jigéen da ngay toog lu yàgg doo yëpp kenn waaw dëgg la da ngay toog lu yàgg doo yëpp kenn dëgg la yaa ngi nii toog gaare dëgg la ba léegi soog ko mën kay doy na waar moom ak Sëriñ Tuuba ba pare tamit waaw dañoo déggoon 3 mois yi ñu ne am 3 mois yi moom benn moto may na benn police du jàpp kenn te ñun saa yu ñu demee rond-point ancien garage gi bëccëg fii ñun gën nañ faa jaar ndax boo fa jaaree nii ba tey ma la wax nii boo fa demee taxaw gis 6000 francs ngay dagg te yow ñooñ ñi ngi jàpp ba pare nga war a dagg ji lee te dañ ne woon 3 mois yi duñ ci jàpp kenn te rond-point bii fi ndoolu moto yëpp ko araamal moom boo fa jaaree 6000 francs moom mu jeex loolu it lu ñu naqari la moom fi ñu toll nii moom waaw loolu de moom bu soobee yàlla subaam jàmm ak salaam bu ma xëy ci loolu laay xëy waaw loolu laay xëy bu soobee yàlla waaw dinañ ci xëy xool ba xam moom lu ko waral ak loolu yëpp te ñun moom yéen lañ fi nekkal rek waaw nekkaluñ fi nguur gi yéen lañ fi nekkal maanaam moom kay jërëjëf leer rek man tey mi diggante ak yow noonu dëgg la waaw maanaam man nan ma teg ci accès rek su ma demee 28 yooyu ñu lijjanti ma am sama papier légal dëgg la waaw soobee yàlla jërëjëf mu ne ko jërëjëf waaw dégg nañ wax jërëjëf